falima qataltumu in kuntum sadiqin moo tax àjjana du yéene yàlla waaw àjjana du yéene yàlla ak waayu kañu yar rekk la waaw ak waayu kañu yar la waaye du yéene yàlla ak waayu kañu yar la waaw ka yàlla kañu yar waaw àjjana du yéene yàlla ak waayu kañu yar la waaw yàlla bëggul ku sew nga fexe ba bañ a sew yàlla bëggul ku réer nga fexe ba xàmme yàlla bëggul ku ëpp nga fexe ba teey yàlla bëggul ku suufe nga fexe ba kawe yàlla bëggul ku tilim nga fexe ba set yàlla bëggul ku añaan nga fexe ba tabe yàlla bëggul kuy def lu bon nga fexe bay def lu baax ah yàlla amul keneen ku mu dëkkal mu ne la ay kii ñu dëkk bopp loolu rek la ak kuwaayu ñi ñu yar la waaye du yéene yàlla ma nga toog rek di xaar waaw ma nga toog rek di xaar ku àkk si mu xam ne kii yar bi mat na mu ne ay ci waaw waaw xam naa li Cheikh El Hadj Malick waxoon de nee na man Malick de yal na ma yàlla musal ci àjjanay gàcce nee na ñu ni ko luy àjjanay gàcce mu ni mooy dem ba ca buntu àjjana ñu ni ah kii xanaa mooy kàccor ba woon barab sangam ca dëkk sangam ñu ne aka ñu ni na dem ñu ne yonent bi lañ ko tudde di mu ne buñ la ko tuddewul woon nga xam nee na mooy àjjanay gàcce ma ne ko ndaxam bu ci nit ñi jotee mu baax de